بأسنا وإليه واختان صبا واختان صبا واختان صبا واختان صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Waxtaanu suba jotaay la bulen radio Kepar FM di baxé suba suné di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombu yu fassantiko yo xamné dana jëriñ jambi ci bëccëgam bi yépp tayo yewo war nga am lulay gindi dila léralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio Kepar FM suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtanu suba wa ila al hisab defal waxtanu suba fi ci radio Kepar FM muy sab yobbal bis bu ne yobbal bis bu yobbal wa ila al hisab zahabi al hashr قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ينبقي نيدقلو كي وقتان صبح ci radio Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo ndaw mo len di nuyu di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla talla def jam ci rew mi def fi natange ak xewal يا نفس توبي وارجعي يا مبوكي بي موي بندوب تيمير اك نين فوك اك ñaar موي نيميرو 142 تي بند ييغا خامني موم لا نجاغلل نتاكلا جام بي ديف با بوكو تي خريتي بروم بي تبارك وتعالى ci bind yi wessu jotton nañu jaglél ay bind yu bari histoire yonent yalla yusuf alayhi salatu wassalam ak mbokam ya ak ya xew ci ay mbirum yépp ñu xaw ci gudd lool ndax borom tabaaraku ta'ala mo ca détaillé yu xawayaat té détaillé yépp bu ci né am relation ak naka la jambi def ba doon xaritu borom tabaaraku ta'ala ko ko ja doon top da nga ci mëna jariñu man ci nitlu ba xam koy tek sa tank ba doon xaritu borom tabaaraku ta'ala histoire boba jeexona tay ñu jël ben histoire bo xamne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo ñu ko netti muy hadith bu wër Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa waxne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxne dafa am ben way ci wa banu Israil mu sakku ci kenn ca wa banu Israil encore mu lebal ko junni dinar wajane ko andil ma ñu la sédé muné ko yalla dé doyna ma sédé wajane ko andil ma ko la garanti muné ko yalla day doyna ma ko xamné mom momay garanti waji dadi wolu lim wax né ko li nga wax deug la dadi ko koy jox ko junni dinar yoy ni ko ba heure sangam ci ko wara fay waja dadi tukki bo xamne geejgi gel na ko dem manam dem na ci benen dekk bo xamne geejge dox sen digeenti mu dem fa fajj aajom yam fa beug fajj bim demé ba waxtu wa di waji ñew mu bëgg del ci ngir fay ci xaaliss bi waye amul bato bu war wala gal gu war xam nga yeen dëkk yi man na am day nekk ci biir bo xamne lu bari ay tukki kat ba nga xamne bo fa joggé bëgg dem ci benen dëkk do gis lo war awati na nak budene
geedja dox seen digënté té fekk tukki kat yi bari wuñ boba kon do gis gal wala bato bo xamné mo lay agalé fa nga jëm kon dal xaarna fa xaar gisul yoonent bi né waji daaji jël ab bant manam aw denk mu daadi koy yatt daal duggal ci bir denk wa junni dinar yi mu debon mu duggal ko ci bir denk wi da ci binda da ci duggalale aw kayit wo xamne da ci bind manam lim ci wara bind pour war ne ko li manam moy borba kon duggalale na ci kayit wo xamne da pour bu agge ci borom mu man ko lire neena bam defé lola famna denk dal yatt nako duggal na ci xaliss bi ak kayit wo letter bobu mu dal di ñew ba ci geej mu dal ne yow yalla day xam nga ne man day dama lebon diw junni dina mu laaj ma ko la garantie kuma garantie mané ko yalla day doyna ma ko xamna ci mom lay wakil mom kon momay garantie mu nangu loba kon doylo no won na la ni yamay garantie mu laaj ma kumay sédé maneko yalla day doyna ma sédé mu daldi gëreem lo sak sédé yow borom bi yow borom bi day xam nga ne man gor gor lu la ci ma am war way bo xamne dama koy war pour dem yobul ko alalam ji waye amuma moy manam setna set lum war dem moy gal gum war wala yu mel non waye amul yow na kon borom bi mangi lay denk alal ji dadi fop alal ji dadi koy sanni ci geej moy denk wo nga xamne dako yett duggal ci bir alal ja dadi koy denk borom bi bam ko sané ci geej ga mu daldi wagné ko dem yonam xamna né borom bi mom loko denk dana ko sam fi kem tan gu reey reey fi am da ko sané ci geej ga mu daldi wagné ko dem yonam tambalé wat di sét ndax dana am warawaay bu war ba mëna ñew maam gal gu war ba ñew waaje nga xamne moko lebalon daldi genn dem ci geej ga di xaar ba xam dana am gal wala war way dal buy aksi bo xamne waaji dana ca nek pour ëndalé ko ëndalel ko alalam parce que junni dinar la ko lebalon ci heure ba jotna xamna ne mom waaji tukki won legi muy ñew di xaar ba xam ndax waaji dana aksi ëndil ko alalam ak deet bam demé taxaw fofa jekki jekki rek gis denk wowe aksi ba ci kanamam mu daal koy for jappane am matla pour yobul ko wa kërëm pour ñu talé bam aggé ci kërëm mu jël denk wi diko dagg manam pour def ko mat pour ñu talé ko bam tambalé bay ci mu gis alal ji ak lettre bi ci waji bind ah bam liré lettre bi mu xamné kon waja moko yoné ndax bind na ko ci kon né kon yi moy lama la lébon mu na di jël waja nga xamné mom la lébalon daldi ñew aksi mim aksé mu andalé junni dinar pour war ko fay da né ko man day defna luma am luma man ki wut war way bo xamné mom lay war pour mëna aksi manam wut gal go xamné mom la don mom lay war pour mëna aksi pour jox la sa alal ci waye dama ko amul won lolo tax ma tardé
waji neeku fa won nan ko waye dugalulul na la jooni dinar ak dara de lool rek la ko wax dam defna dal effort boné pour mana aksi ci waxtu wi waye dama amul won loola dama amul won luma war motax ma tardé ni waji dat koy laaj ki nga xamné moy borom alal ji neeku ndax da nga yabal manam alal ji da nga fobon kenn nga yoni ko pour mu fayma manam ndax dag ma yoni won dara waji ne ko xana xabaru man ne man jemna wut war way bu ñew ci yow ba son way dama ko amul waji da ne ko yalla day fayal na la borba borba nga xamne ya ko yonne won nga defon ko ca denk aksina yalla fayal na kon aksina ne ko kon na jooni dinar yi nga indi tay demal nga yobbu ko ya ko mom parce que man jotna sama jooni dinar hadith bobu al imam bukhari genné na ko dik non al imam ahmad hadith bu wéré wér la hadith bi dañ ci jariño ay mbir yu bare ci ki nga xamné dafa bëgg doon xaritu borom bi tabarak wa taala ay dars yu bari la mëna jàngé ci bi hadith ci bi qissa ba ci ñëk modi ne yow mi do bëgg doon xaritu borom tabaraka taala fo jaar doon ko xamni ku wulu yalla nga wulu go xamne day ag fune yalla na kem liñ ko wulu kem lu tol non la lay jappale bu fekke ne nak sa wulu yalla dafa manki dimbulik yalla ci yewi day man du deme nona kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaaraku ta'ala gëmal borom bi gëmin go xamne wulu go xamne sa mbir yépp dang koy acc ci mom baye ko sa bop xamne mom moy doxal say mbir jërul ngay ragal dara fogal say mbir baye ko borom bi tabaaraku ta'ala jafé bo mëna nek jërul ngay daw naan ha li mom fuma jaar dem ci ñaan kat bi fuma jaar dem ci diiw me fi fobal sa mbir rek nga wër ko borom bi tabaaraku ta'ala borom bi tabaaraku ta'ala fi nga tollu ci wakirlu ci mom rek mom fofu la lay tollu yow lolo tax ki gis nga wulu gi wulu ci borom bi gis nga ne ko borom tabaaraku ta'ala dimbulé bami lepp ki nan ko andil ay sédé andil ko la garantie mune man borom be ma sédé borom be ma garantie ba heure ba joté borom ba ko sédé won garantie ko moko garantie wat ba alal ji accé wat ci borom alal ji subhanallah ndek kon borom tabaaraku ta'ala dafa bëgg ku ko wolu ndek kon borom tabaaraku ta'ala boko yakaré fop sey mbir acc ko ci mom mo koy doxal te dana la sam ar dimbuli la ndek borom tabaaraku ta'ala mi ki dig li ñi wax ñu bare tay japp nañ ne manam dañ ngeum ne sax yalla mi ngi dig lepp waye li ngay wax ni ndax ya nga tewlu ne borom bi mi ngi koy dig te fekk nak borom bi mo la gëna dig yow say waxi bop mo la ko gëna dig kon lol dañ ci bayyi xel ne nañ tewlu borom bi tabaaraku ta'ala di tewlu ni mi ngi dig ci buñuy wax buñuy jëf mi ñu tewlu ne mi ngi gis lolou rek daf ñuy day tax li ñi wax lepp correct tay masalan bo gëmone ne ah yonenti bi de mi ngi lay dig manam ñu ne la yonenti baangi ni taxaw sa kanam ngay wax mu di la dig ndax da nga wax lo xamne da nga xamne mom mi limi xamna ne yow mi li ngay wax baaxul dëgg dañ ko rus ñu ne la yonent ba nga ni taxaw di la gis ndax da nga rus di def ci kanam am yenn jëf yi waaw wa yonent bi ak yalla kan mo gëna yey nga rus ko borom bi tabaaraku ta'ala mo gëna yey bu ko defé xalaat di ngay xalaat ne borom bu mag bi nga xamne mo gëna mag lepp gëna kawé lepp mi ngi may gis mi ngi may dégg yow loolu rek doyna la yow sa mbir yépp ne coy parce que fo meuna nek xam nga ne ma nga bu ko defé lepp mom nga koy sédel boy wax xam ne mom mi ngi dégg boy jëf xam ne mi ngi gis té mi ngi xam li ngay def lan la bu ko defé xalaat sa lepp dang koy tek ci yoon bokku na yit ci
liñ mëna jariño ci xissa bi modi ne yow mi bëgg doon xaritu borom tabaaraku ta'ala do doon ko xamne nak da ngay jema doon ab lubal kat dedet kon lepp luy ak nit mom da ngay paré ci diko dello borom waye dama bëgg doon xaritu borom tabaaraku ta'ala ba paré bëgg doon ab sacc bëgg doon ko xamne ko jekko alalam ne ko fuf di jema lubal alale jambori do dem do dem parce que ki nga bëgg xaritol du xarito ko sacc de du xarito ko lubal kat de mukk kon da ngay doon ku wor bu fekkone da nga dem ba yorel nit ki alal te mënu ko fayit lola nga xam ci sa bir xol ne da nga mëna gul waye ya nga def effort bo mané rek dang koy delo waye jima jël alal nit lolu mom du doon mukk say xalaat lol nak waxuma la ku bëgg xaritok borom bi waye ab julit ci bopam lolu da ko wurt xalaati moy di jima jël alal nit ak nit parce que ak yi lo ci jël lum tuti boy wacc sa bammel man na doon mbugal mu la fay xaar mo xamne bo ci xasse dug da nga ci bëgg gënte do ci gën boba da nga xamne jërum dërum aduna bu fekke mo nar jurel mbugalum borom bi da nga xamne jëruko kon ki nga xamne dafa yew te bayyi xel alakhiram day fexé ba ab dërëm bu lewul du ko top muy faat dara lu lewul du ko top dara aduna du ko jaral di lubal wala yu mel non kon yow mi bëgg doon xaritu borom tabaaraku ta'ala da ngay doon woor ci alali nit ñi do ci lubal dara même bu doone man nga ko lubal do ko def ak yeneen bindu yu bare bare yo xamne manes nako ci jariño waye waxtu wi ñatt nañu inshallah bu ñewate jël benen qissa subhanak allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa anil mahaliki farja'i كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري يا نفس توبي وارجعي يا